borom ngaay mexe waaw daalu ngaay ma ne ko daalu ngaay la ñuy wax waaye ci la dimanche le 12 ak jàmbaar production ndeysaan ñang baalo ak mbay guy gi waaye combat yi neex moo ci nekk Petit Lo ak Coly Faye tamit ñu ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko ak jàmm balaa combat bi mu ñëw bëree mi ngi noonu spécial ba nekk noonu ci biir géew bi di dox ci diggante ki nga xam ne mooy Pulum Junior moo ñu wan ginnaaw waaye ki nga xam ne moom mooy arbitre baa ngi noonu di laaj ay siisam ba xam pare nañu laaj na ñaari mbër yi nee nañ pare ngeen ñoom nee nañ pare nañu arbitre bi sifflé na génn seen diggante Pulum Junior moo ñu wan ginnaaw Boy Ngaay moom lañ jàkkaar lool ñaari xale yaa ngi noonu ñu ngay demee wet ndànk-ndànk di léewtoo ñu ngay léewtoo ñoom ñaar di demee wet Pulum Junior moo ñu wan ginnaaw jiital tànku gauche Boy Ngaay moom lañ jàkkaarloo jiital tànku droite kon garde normal la ak fausse garde waaye jege nañ saako yo ña ngay arrière rek attention Boy Ngaay door na génnaat loolu cokkaas la Pulum Junior arbitre bi nee leen bëri leen songo leen ñaari xale yaa ngi noonu Pulum Junior ak Boy Ngaay ñoom ñaar 9e combat de la soirée moo nekk noonu nekk combat spécial bi Pulum Junior dagg na léetoo bi taxaw dégluwaat attention Boy Ngaay sànni na léegi benn góos Boy Ngaay ak Pulum Junior ñoom ñaar attention Boy Ngaay jël na tànk Pulum Junior Boy Ngaay ñoom ñaar jàppante nañu ñoom ñaar lan mooy xew attention Pulum Junior dina ko kal wala du ko kal da koy daan na ko la ilaha illallah Pulum Junior daan na ko wala ñu xaar arbitre bi nee na day dem VAR arbitre bi nee na day dem VAR arbitre bi nee na day dem VAR mo xool combat bi nu mu demee jël am na waaye nañ xaar arbitre c'est le maître du terrain Pulum mi ngi di jubilé ndeysaan soxor kele waaw kala borom Thiès maa ngi ko ne di seen ndeysaan ci cumbukaayu ki nga xam ne mooy buuru àndal waaye ñi xaar arbitre ngi noonu di jóge VAR di ñëw la xool lan lay wax combat bi doon dox ci diggante Boy Ngaay ak Pulum Junior arbitre bi lan lay wax waaw daan na ko jël am na Pulum Junior daan na ko jël bi leer na mu ne ko jël bi leer na nañ nga ndeysaan di courage Boy Ngaay combat baa ngi noonu ndeysaan da koo kal waaye moo jiitu peut-être soo koy àggali moom Pulum Junior moo daan Boy Ngaay ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi noonu ànd ndeysaan di saafante grand combat bi de kii xam naa ne moom mobilisé wul moom waaw Pulum Junior a ngi noonu suqaliku na ndeysaan Pulum
Grand combat. Égypte wayari nañu ndeysaan di courage non li kii la li tripier la. ah tripier la noonu tripier la ah dama ko tegoon caméra yu ndaw yooyu noonu xew léegi. bukki bi ma doon Sénégal moo mat Égypte. non mondial bi rek ba bëri ay surprise ay biir dernière minute yoo xam ne waaw bii yoo xam ne yow dernière minute sa buur dernière minute waaw man affaire bi jaaxal na ma de bii dernière minute bëri na de Sénégal moom yaakaar naa ko. yàlla fi ñu koy yàq xobare Mor non non waxul la de daa bëgg jël encore nga pour une félicitation. merci merci. combat bi adversaire bi. waaw champion la ndaanaan la bërekat la xam naa ko bu baax lamb moo ñu boole. waaw yow kan xamatul loolu man lii du ma ko def nit muy rëcc. daf maa neex ma jàll rek mais su ma neexoon damay toog ak moom. waaw mais il faut que ma bàyyi ko noonu mu xaw a mos dara lu bon bon. mais li tax lamb yi di xaw a yéex. ah waaw gars yi ñoo may daw man dañ may jox adversaire ba ma yaakaar am na ñu daw ma léegi nag comme que dañ may daw léegi na ma yóbbul ci kaw ma ko ci kaw ñoom ñang baala fi ñu nekk dañ ma yóbbu foofu ci ñoom mbay guy gars yi noonu waaw dañ ma yóbbu foofu dañ ma yóbbu foofu waaw maa ngi sant Pape Diop kër Mbay Fall Cheikh Fall ah bu naa ma jéey Dame Mbeng Madiama Mbeng aw ma seen fay ba yëpp ñoom ñoo ko jënd di sant waa garage ba ñoom Pape Diop ñoom kii ñoom mu Ndiaye aw ma seen fay waa garage ba Tali Diallo ñoom maar ñoom ñëpp jàpp nañ ci béy jënd bu baax a baax Cheikh Ndiaye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant Pam Mbeng Sëwru Mbeng ñooñu aw ma seen fay Baye Sow maa ngi koy bégg bu baax Cheikh Ñang mi champion la Thiès la jógee ba fii ndax man waaw kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ku ma limu rek da nga xam ne mooy loolu noonu après yaa ma gën a xam comme noonu waaw ayca Mor félicitation. jaajëf Mor xobar top polyvalent ndeysaan mi ngi noonu grand combat mooy ñëw Buuru Andal dugg si na waaye usine technique tamit mi ngi noonu di ñëw
yow ñaar yooyu noonu man micro yu bëri dama may joué ne bu ma waree cadre sax du ma xam.